koor ga baaxul ak loo mën a def. kon lan mooy njëkk ci biir weeru koor ngir yàlla mën laa nangul sa koor mooy an niya ndax niya day farata ci lépp lu mën a doon lay farataam tey boo doon julli boo yéenewul laataa ngay julli koor julli ko baaxul. boo doon aji makka nga te ajuwoo ca makka ja maanaam te yéenewoo ca aj makka gi aj ga baaxul. kon lépp looy def sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala boo ko yéenewul loolee baaxul. innama a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. kon yéene boo amul ci mbir loolee baaxul. kon lay faratay koor mooy yéene. yéene dafa am waxtu nag. yéene dafa am waxtu. du caagi ne fi nga toog ngay toog rek yéene. koor bu doon jub si mel ni ci kasara la nekk nga ne fas na maa yéene woor weeru koor bi yéene nga baaxul te yaa ngi ca ko weeru kasara jam nisu saxbaan la ñuy wax wolof di wax baraxlu bu ñëwee nga ne fas na maa yéene woor weeru koor yi yéene ja baaxul. tusbaar jotugul masalan ngay julli suba te tusbaar jotugul nga ne fas na maa yéene julli tisbaar bu tisbaar jotee yéen ci baaxul. kon yéene dafa am waxtu fan laa may waxtu bu dee ci julli bu noddee ba noppi nga jàpp ba sell liqaam ba noppi nga yëkkate say loxo diggante boobu foofu la ñuy yéenee foofu nga yéenee foofu la wa yéenam am waxtu foofu la am ay minitam. fi nga jàppee ba sell su fekkee da nga amoon janaba nga sangu ba noppi nga jàpp ba sell bu noddee ba noppi nga liqaam yëkkati si ñaari loxo wax ci sam xel doo ko wax ci soo làmmiñ ne fas na maa yéene julli waxtu sàngam wi ngir yàlla loolu su boobaa boo jullee julli gën a baax. bu dee weeru koor